بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم mbokki àdduna bi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu te di bokk ak ziar di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ci suñu réew def ko ci réewu àdduna bi yépp di ñaan itam ci mbaaxam moom yàlla subhanahu wa ta'ala mbokk yi nga xam ni ñi ngi ci cellule prison yi yal na yàlla may leen jàmm ñu génn ak jàmm ba dellu ci seeni kër ci jàmm ak salaam ndax dinaa di wax ni bu fekkonte ni kuy tooñ kese mooy dem kaso kon ñu jub seen xel dal mais da ngay gis gor su set wecc ñu xëy yóbbu ko kaso boo gisee ku mel na imam Abu Hanifa bi mu jàngee ba am xam-xamu àtte dañ ne ko dañu lay yóbbu ci tribunal ba ngay àtte imam Abu Hanifa ku siiw la ci islam ci boroom ngër yi la bokk mais dafa joxe ngànt ni moom du masa nekk mukk àttekat ñu ni ko li nga fokk nga mu ni dara ñu dóor ko ba ma faatu wala ñu tëj ma ba ma dee moo ma gënal ma nekk di àtte ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ci alqudaatu salaasa ñetti àttekat yi ñaar ñi moom ala kulli xaal dañuy dem safara benn moo ciy dem àjjana ma ni sax est-ce que ñiy àtte ak est-ce que jullit yi moom da nga koy laaj subhanahu wa ta'ala ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ma la jox mooy alquran إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم كن غني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وقذف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر نون مانام با ak ni saar yu guddee mais bu fekkee kii jullit la te gëm na ko lépp lu muy def dana ci bàyyi yàlla ndax nee na nit dafa foog ni bu dee du dekki yàlla ni banaana mooy empreinte du baaraam de empreinte yi nekk ci nit amu ci kenn ku bokk ak sa moroom yàlla nee na bu ngeen dekkee ku nekk sa bos booba moom ngay dekkiwaale booba kañ la ko alquran waxoon moo tax ma ni science moo nekk ci ginnaaw alquran mais alquran dara nekkul ci kaw kanam yàlla rek waaye dama ko waxoon ne ko ndax dafa am kilifa bu ma toogal ñuy gan kenn xamul maanaam ñuy groupe daal am ku dugg si rek toog rek naka mu toog ba wax benn kàddu boolootuma kilifa googu ba muy dem ba ko boroom kër ga doo di gunge mu ni ko toog nga ko bu danger da ko kilifa ga wax
mu ne ko mu ne ko waaw bi ma ñëwee daf maa óoluwul moo tax muy natt waxam léegi mu ne ma yow daal dëgg nangam ma ne ko moom dafa jàng français ba am ci ay diplôme man nag ma jàng alquran ba am lu ma ci man léegi nag tubaab warula gën a muus yàlla tubaab ni ngay ñëw xool nit ki rek xam ko tubaab waru ko gën a xam yàlla alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabir loola moom lu wér la mais wa huwa ya'lamu xaa'inatul a'yuni wa ma tuxfi sudur bët dafay jàngale làmmiñ dafay jàngale ay ñaari communication ndax bu fekkente ni yaa ngi jàng loi nee naa loi bu alquran moo gën a wér loi français ay Napoléon Bonaparte ñoom ñoo ko xalaat ay nit ñoo xam ne ñu ci bari jubuñu alaykum la fast bu na woo alaykum kafiru léegi yàlla xam la ne ni wa man yaxul yaati bima xalla yawm alqiyama képp ku wuruj ak loo maa ngi jéggunu boo wurujee li nga wuruj yàlla nee na yawmal qiyaam dana ñëw ni yaa wurujoon lii yonent nag nee na attekat benn bi bii dem àjjana mooy li muy atte xam na ko te du atte lu dul dëgg keneen ki nag moom bu yeewoo dafa maanaam waxuma la dafay dem safara mais dafay silmaxa lay doon nii ci waaw xam nga silmaxa addi dana wér mais silmaxa àlaxira continuité la moo tax ki danse bi ci nekk li tax imam Abu Hanifa lànk silmaxa àlaxira continuité la silmaxa àddina boo duggee bàmmeel mu dañ bala nga faa dugg sax yàlla bu mu di sa ay bët léegi nag ki nga xam ne wóor na ko ni lu muy àtte du dëgg moo tey àtte ni lii du dëgg kooku dafay dem safara te bu demee safara silmaxa la fay doon dootu fa gisati moom taaru àjjana moom dañ koy dégg mais du ko mës a gisati mukk ci àddina moo tax ku xam danger bi ci nekk suñ la nee yaay àttekat bi wallaay bu fekkee gëm wax ma nag ki gëmul yàlla ndax riba nit ki bu lekkee riba dafay fatt bët yi nekk ci xol loolu tax riba lu garaaw la mu ni waxoon waa ji ma ne ko benn dërëmu riba moo gën a foor fanweeri njaaloo waa ji ni déet xanaa ki njaaloo gi yaayam ca ëttu kaaba ga lañu wax fanweeri yoon ñu ne moom la ñuy màndaxeel benn dërëmu riba mooy lekk lu lewul lii mu wóor ma ni lii lewul nga lekk ko kooku mooy riba iblis nag li mu bëgg mooy su fekkente ni bëgg na doomu aadama yëpp dugg ci kàmb gi pour dem safara dafay fexe ba organiser ñuy lekk riba boo xasee ba lekk riba boo mooy yàlla dootoo tiit dara du la tiital gis nga nit ki lekk riba tey comme ñoom ñoo nga xam ne dañuy lekk riba bu ñu déggee li may wax nii dañ mel ne ku leen di cuqutaan dafa leen di reeloo xam nga nit ki boo koy cuqutaan dafay bëgg a ree bépp lekk katu riba koy waar da nga mel ne comme ko koy cuqutaan du la déglu sax moo tax iblis du ku ndaw yàlla nañu yàlla musal ci ay pexe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kii atte te mu wóor ko ni moom li muy atte du dëgg te lu waa la jàng ba pare mu xañ ko dëgg kooku bu demee yowmal xiyaam safara la jëm te dafay silmaxa partout li muy diira même buñ ko jéggaloon mu ñibbi mu dem àjjana moom dootul gisati kon attekat yooyu ñooy doon silmaxa ëllëg yowmal xiyaam loola tax ñu nitu yàlla yu bari ragal ko ki nga xam ne nag moom li muy atte xamu ci dara ba pare moom li muy atte xamu ci dara di jox dëgg keeg di xañ kële moom dafa xamul dara kooku moom toroxtaane àllaaxira balaa muy dee yàlla dana ko natt ba mu wóor ko ni li mu doon def baaxul directement safara la jëm yàlla nañ ci yàlla musal kon ñuy nekk fekk
Serigne Cheikh Fall daanaa la gis ci mu ngoog Serigne Cheikh Fall shifaa'un wa rahma daanaa la seetaan yi ak benn mbokk am na bis ma lay gis li nga bëgg a wax mënoo ko wax ndax da ngaa rafetal sa kàddu boobu li ngay toog man waa ji mi ngi rafetal kàddoom mais li mu bëgg a wax mënu koo wax waaw dafa am lu mu bàyyi xel ndax ngir orma moom laa la wax loolu orma la boo xam ni yar la ci tariqa murid tabarakallahu kon Serigne Cheikh Fall shifa u yaakaar naa ne ku bëgg a wér wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin su ko defee mu ànd ak Seyna Ousmane Ndiaye xam nga Aboubacarin Saddiq loolu du turam Aboubacarin Saddiq mi ngi tudd Abdullahi ibn Umar ibn Ousmane ibn Abi Quhafa waaw Abdullahi ibn Ousmane ibn Abi Quhafa kooku mooy man Abi Quhafa mooy jur Ousmane moo jur Aboubacarin Saddiq nag maanaam am nañu wax ni sax lu tax ñu tudde ko bàyyi jànq bi ñu ni déedéet yonent bi dafa ni ki teel a dugg ci lislaam bukra xam nga bukra mooy suba teel dafa teel a dugg ci lislaam ndax Aboubacarin ñaari at la ko yonent bi mage mais dafa bëgg yonent bi bëgg ko macha allah muy xaritam benn bakkan keroog bañ ko waxee ni ko yonent bi ko yonent bi ne yàlla yónni na ma keroog la ko gëm 100% sans doute 100% na maam Cheikh Ibrahima Fall meloon ci sëñ Touba noonu la Aboubacar meloon ci yonent bi kooku nag kon teel gu mu teel a dugg ci lislaam yonent bi tuddee ko noonu ba tey itam boo ko tuddee bàyyi albekra ndax Aysa mu la takkata Aysa rek ma sa nekk jànq ci ay soxnaam mais bii nag moo gën a rafet kon Seyna Ousmane ibnu Affan moom itam saxaaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daf ko óolu ba may ko ñaari doomam loolu tax ñu ko tuddee Zu Nurayni moom day sax dama doon wax ne Ousmane Tanor Dieng Tanor olof a ko yàq Za Nurayni lañ ko tuddee mënuñu wax ñoo Ousmane Tanor Dieng mais mooy Za Nurayni comme li gaa ñuy wax Tanor rek ni tubaab yi yàqee Kader Abdul Xaadir la ñuy wax ñu naan Abdul Kader du dara tubaab bu mën a yàq rek tubaab moom dafa soxor dafa iñaan gis nga tubaab al-lu'm moo nekk ci xolu tubaab yéenewul ku dul moroomu tubaabam jàmm maanaam même nit ku ñuul tubaab bugg ko soxlawu ko dafa tane naar tuuti nag ndax da ko ëpp xel naar moom bu ma woon àjjana nit ku ñuul dafa dugg tubaab nag moom dafa lay coloniser yàq say valeur même loo xam ne wóor na mu ni bu ko gisee doo ko jëriñoo sax tubaab yéenewulu ko yàlla xam na ko to loolu mooy jikkoy tubaab kon nag Ousmane yàlla na tur uyu boroom su ko defee nag ñuy nuyu alxaaji Masay Jong moo nekk ci wàllu technique bi ak Cheikh Ousmane Soumaré Omar ibnul Xattaab Omar moom bi ñuy gàddaay jógee Makkatul Mukarrama war a dem Madinatul Munawara bandi yu mag yee mag a mag la Omar di leen maa ngi dem Madina ku ñemee doge maanaam topp ma waaw ku ñemee rek na ñëw ñi ci des ñëpp nag dañ doon nëbbutu guddi di dem si ran si waa Omar bëccëgu ndara kàmm la ni dem naa kuy góor dab ma kon kenn warul tudd Omar di ragal kenn warul tudd Omar di ragal
wallahi naadir moom boo dégg arab wax la naadir mooy loo xam ne li mu am barewul naadir lu néew la boo dee jàng yenn saa yi nax ñun la susuus mooy lu barewul a am naadir mooy lu néew Omar la mu def ku lu néew la tabarakallahu kon yaakaar naa ni mbokk yi ñuy déglu mën nañu ñu jàpp ci internet bi ci YouTube bu Daara Fajtal waaw wala Daara Fajtal TV waaw saa soo di defee Daara Fajtal TV rek ci internet bi wala ci YouTube bi incha allah da nga tàppe liñ bëgg da nga ko jot ci mbaaxu yàlla ci kattanam wala Facebook Daara Fajtal léegi nag sëriñ Cheikh Fall baax nga lool mais bala ñoo dem daal danañ am lu ñu fi réparé sant yi moom danañ ko réparé sant yi dañu ko réparé xam na nag man nañ koy def nag sa sant yasalunaka anil anfal yasalunaka anil anfal nga ndax sa sant nekkul ci alquran waaw yasalunaka anil anfal qulil anfal lillahi wa rasul wattaqullah wa aslihu zati baynikum waaw al anfalu mooy julit yi bi ñuy xeex yéeféer yi ku ñu xam nga bu ñu dóoree nit mu daanu te kuy xeexi da nga yóbbaale sa alal ak sa xaalis ak yëpp ak mbubb yi léegi nag bu yéeféer bi daanoo fas wa mu waroon fas waa nga fe alal la yére ya mu soloon ak xaalis ba alal la loolu nag bu guerre bi jeexee dañ koy dajale loolu mooy al anfal léegi nag ñan ñoo ko moom ñun waay ñangeen ndax yonent mooy waa ji dama ne ko wax ne yonent ñang la sant waa ji ne ma déet ma ne ko andil ma sant wax ma ne nangam da nga may li ma wax boo ko jàqee da ngay indi lu fi taxaw ma ne ko Haydara yonent bi santul Haydara Seydina Aliyun moo nekkoon jàmbaar ñu ne Aliyun Haydara Aliyun gaynde la ndax xam nga bu ñu doon Aliyun xam nga Badara mooy ku gaaw Aliyun Badara jëluñu ñun gis ni gaawaay du ànd ak xel ñaare mën naa bañ a bokk mais gaynde moom foo ko fekk dafay gaaw njàmbaar ga gaawaay ga yëpp ngi ci biir ak fitwa ci biir Haydara moo tax ñu ne Aliyun Haydara Aliyun gaynde la moo tax ndax buñ noonu ku sant Haydara kay kenn du wax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo sant ñang Aliyun ñang la sant waaw yonent bi ñang la sant ñun su ko defee ñu ñaan yàlla doon sutura dama am sama benn mbokk Baay Faal ma ne ko nag comme nag yow sëtu Cheikh Ibrahima Fall nga ñëw ma laakaal kooku moom maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko couleur waaw yow daal sëriñ nga mais bu ma taseeg taalibi mu sant Fall nag moom kooku moom faaleen la su ko defee yàlla doon sutura bu baax doon li xéewal lépp luñ fi déggee ku ko dégg rek loo ci wax yàlla na yàlla kii jëriñ mais ñi ca hôpital yàlla nañu wér ba delluwaat ñi ci biir bàmmeel yàlla na la yàlla leen may njéggal ak yërmande ku yàlla attewul ci yërmandeem gàcc am ku yàlla attewul ci yërmandeem gàcc am ñii nag la ñu jàpp ni yàlla moom préparé wul pour baal leen mooy kuy bokkaaleeg ba subhanahu wa taala ba dem bàmmeel yàlla nee na duma la baal moo ko wax de wante nag wa man yamut walam yatub an wisrihi fawit ila allahi jamia amrihi nit kuy def lu ko neex ba xëy faatu bul wax ni ma nga safara déedéet nit yàllaa yore mbiram safara yàlla rek fa xam ku mu fa yóbbu en tout cas daal yàlla bu mu fa yóbbu benn doomu aadama waaw gënuñoo baax yàlla nag mais yàlla dafa bare ay monde yoo xam ni maa ngi ko wax léegi nii leen wa man arada an zikrina fa inna lahu maishatan danka yàlla am na ay monde yoo xam ni mën nga fa def du 10 000 milliards ci ay année te doo xam foo jëm yàlla xam na ko moo tax gis nga ñi ragal yàlla dañoo tiit
ay 10 000 ay milliards ci ay at te doo xam fan nga jëm da nga dem ba ci kanam ñu ne waaw ma duma àjjana fu ñu doon wax ak foofu fan la moo tax yàlla nañ ci yàlla musal amiin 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 yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu royukaay mboolem waxuma sax ñu bokkalul diine de moom ñi ñu bokkalul diine sax buñ leen yéene safara baaxul yàlla nañ yàlla musal ci dem safara yàlla buñ ko yéene kenn kon Baye Cheikh Fall léegi nga continuer ñun la ba fajar insha allah allahumma salli ala muhammadin wa ala muhammad alxamis bi ak kan moo ñëwoon fii sax bii ñu passé docteur Samb xam naa bu fekkee ma nga Touba ndax moom nee na àjjuma toujours Touba lay nekk kon docteur Samb ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Serigne Babacar Mbaye di nuyu itam alxaaji Souleymane Niang ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax a baax tabarakallah di nuyu mbokku taalibe yëpp nag tey nag def nañu ñaan ubbi nañu daara ji ñu ngi koy continuer def nañ si ay salaatu mboolem ku bokkoon ci daayira bi ba ñu ngi ko commencé ca Bunaama Jaw ku fi bokkoon te faatu rek ñaanal nañ la yàlla na la yàlla yóbbu àjjana ci barke yonent bi Bunaama Jaw nag wax dëgg yàlla moom mooy seef ndax moo ko créé kon Bunaama Jaw kenn mënu koo fàtte ci àddina fa tabarakallahu ak itam sama nitu bopp muy Sëriñ Samba Ba su ko defee ñëpp nag tudd nañ leen mais ma ne Bunaama Jaw Samba Ba Assane Diouf duwaañi yal na yàlla tàbbal leen jannat ak mboolem ñi fi nekkoon tabarakallahu amin bismillah waaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi dellu si di nuyu waa rajo bi yëpp waa rajo RMD tàmbalee ko ci kilifa gi ñu toogaloon léegi Serigne Cheikh di ko jaajëfal ci muxaddima bi am na solo lool di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko amiin Serigne Masey Jong tam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare di bég ci dajewaat geeg yow di bég tam ci sa wéetal bi di Seyna Ousmane moom ñu ngi koy ziare bu baax a baax xam naa comme xaw ma sant la ko faal ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ziare bu baax jëmm ju baax ji ñu àndal di Serigne Ousmane Ndiaye waaw Serigne Ousmane Ndiaye dama koy bàyyi foofu rek taxaw bu ñu présenté ko di ziare bu baax a baax Serigne Babacar Mbaye kër Mbaye Fall di wax ni moom ak Serigne Cheikh dañ di kenn ci ñun xam naa bu fekkoon ñu ni tudd seeni baax ak seeni yéene ak seeni taxawaay am nañ fu ñuy tàmbalee waaye du am fu ñuy yem nuyoo beeg ziar bi ci war a topp yëpp rek teg nañ ko seen loxo ñu jàlle ko ci ñëpp ngir ñu wéyale ci waxtaan bi kon bu ko defee Seydina Ousmane bismillah ñu bàyyi la nga nuyoo ñu doog a tàbbi ci biir waxtaan bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam comme Baye Cheikh Fall ni nga ko waxee jiital ci nuyoo bi rek suñu kilifa gi fi toogoon léegi muy Serigne Cheikh Tidiane Niang ak suñu président Masey Jong ak waa Daara Fajar bi yëpp ak suñu technicien bi Cheikh Omar bu defee nag di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa ni ko waxee rek di Serigne Babacar Mbaye ñu koy nuyu ak waa Daara ji yëpp di ko ziaraat bu baax sànq rek maa ngi koy waaye jotuma ko dafa xawoon a jàpp pour yëgal ko ni rek ñu ngi ci émission bi donc moom mooy suñu kilifa daanaka mën nañ ni moo ñu fi yabal ndax it lu ñuy def rek ci ndigalam lañ koy defee kon nag ñu ngi koy ziar bu baax ak waa daaray sëñ Jogo Awaloo ak waa daaray Faccal ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi déglu ci internet bi ak ci Facebook bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon Seydina Ousmane dafa mel ni rek dañuy tàbbi ci biir waxtaan bi xam naa nag waxtaan moom ni muy demee ñaar rek ci lañ koy tënk danañ waxtaan ci asraar danañ waxtaan tam ci wàllu faj
lu ci nekk rek ci luñ ci mën a développer ci loolu incha allahu rabbi nan fexe rek xam-xam génn fi xam-xam nag yàllaa koy joxe te li muy joxe ci xam-xam lu néew la lim ci am wa maa utitu min al ilmi illa xalila loo jàpp ni bari na lu néew la waqul rabbi zidni ilman kon ñuy ñaan suñu borom di ñu dolli xam-xam saa yu nekk kon tey bu ma la waxoon ni nan tàmbali tey ci fan la ñuy tàmbalee ndax nan wax ci saari dan wax ci garab yi dan wax lépp loo xam ne mën naa jëriñ doomu aadama ak lu mën a muccal doomu aadama loolu rek mooy principe bu waxtaan bi incha allahu rabbi kon bu ko defee dama lay bàyyi nga tàmbali rek ñu dem doo ci biir bismillah comme ni nga ko waxee rek jamono na toll na foo xam ni yitte yi bari na feebar yi bari na aajo yi bari na soxla yi bari na donc lu fi ñëw rek di jariñu nit ñi lay nekk ndax it yàlla def na gëstu nañ ci alxuraan gëstu ci garab gëstu ci faj yooyu yëpp ci nekk xam naa ne duñ ko mën a développé buñ jëloon benn feebar rek boo ko développé heure bi jot waaye bu nekk rek dinañ ci laal tuuti rek luñ ci am ñu doyloo ko waaw olof mooy faral di wax ni mbaam yeex yóbbu sëf xam nga ci daaray fajtal ji damay faral di wax ni man bu Assane Diagne joxe cours ak Codé ñooñu rek du ma sawar a joxe cours ndax jarul muy bari maanaam barkeel bi ak li nga joxe bu dee benn sax te nit ki jariñoo ko moo gën jënd fukk yoo xamante ni jariñoo ko amul njëriñ te ku mel ni Assane Diagne nag fu mu jaar rek daanaka moom jarul keneen di fa jaar nuyu saw ixlaas waaw di nuyu suñu mbokk saw ixlaas xam naa moom yàgg nañoo wax ni danaa leen booleeg Serigne Cheikh mu indi leen xam naa li surprise lay doon ci moom suñu Assane Diagne gis nga ku baax la tam yitte Serigne Cheikh nit ku jafe la waaye yàlla na ko yàlla sàmm amiin amiin te barket ixlaas topp ko amiin amiin bismillah jëkk a joxe mooy suratu Ali Imran suratu Ali Imran képp koo xam ni bëgg na suñu borom yëkkati sa tur rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbir te bëgg caa fés moo xam ñi sàkku nguur la ni ko Serigne Cheikh doon waxee sànq nit ku nekk loo soxla wala it am nañu ko soxla waaye nag daanan wax lu am solo nee na ndaw ci boppam waaye ndaw bu mu soxla bayre ndax la ca mën a ajoo tax muy wax ndaw liy dem te bëgg a gudd fan da ngay am mag mu nekk sa ginnaaw ndax xam-xam bu dee loo jot rek jëfee di nga dugg ci guta goo mun te génn ñu ko ciy sant moom bu baax a baax ci taxawaay boobu ak Sëñ Babacar boo bindee suratu Ali Imran ba noppi def ci xobu siddéem nga ciy def xobu siddéem yi ngi ciy def mu ngi tolloog limu saar wi muy 200 xobu siddéem nga ciy def xobu siddéem ba mat 200 nga def ko ci biir saafara bi sangoo saafara bi génne guro yu weex lu tolloog say at muy saraxam juróom-ñaari fan nga koy sangoo képp ku ko def incha allahu rabbi foo bëgg ñu dégg la fa dina la fa dégg ci kàttanu yàlla ak macha allah macha allah Ali Imran waaw loolu rek da doy na xam-xam émission moom bu fi yemoon sax neex na macha allah waaw ba Cheikh mooy ni nga ko waxee xam naa dama lay feelu foofu parce que bayre baax na waaye gàllaaj moo ko jiitu muy aar protection xam nga damay faral di wax ni boo bayoon sa tool ba mu ñor bu bàyyi ko ci dëkk bi ñagoo ko defoo ko dara waxuma la sax xaj yi ak jinax yi waaye nit ñee koy njëkk a yàq ki ñag toolam ak ki ñagul toolam duñ bokk rendement maanaam duñ bokk lu ñuy góob wala lu ñuy déq ndax yow ñag nga sa tool moo tax te léegi ndaw léegi aaruwuñu moo tax it lii xew ci TikTok bi di xew ci Facebook bi nga gis nit ñi jekkoo càgg siiw ñetti fan ñeent du la génn àddina dama koy faral di wax ni xew bu amee ngénte wala dëj wala mariage seetlu lu ñu njëkk a def dañuy photo li ñuy lekk añ bi wala laax bi wala reer bi wala njogonal li la ñuy njëkk a photo tasaare ko ci internet bi te lekk guñ ko nit ku nekk gis ko te lekk guñ ko loolu làmmiñ yooyu bariwul ñu mën a jig ak bët yooyu bariwul ñu mën a jig xam nga ni ku fot ci dëj dootul wér waaw te léegi day tasaare ci àddina bi waaw mu ko kay day faatuwaale ak moom muy benn moo tax gis nga dee niñ bëree bi ci des ci loolu nga gis ku ànd ak doomam xale bu ndaw
bu amagul ñetti at wala ñeenti at ngay estaté ak moom mu tasaare ci àddina bi wala muy anniversaire nga tasaare ko moo tax loo ciy gis xale yi wératuñu guddatuñu fan te bu njëkk mag ñi dañ daan jël seen doom denc ko sa taaw sax danga koy sori ndax protection léegi nag làmmiñ yooyu cat yooyu daanaka moo topp nit ñi ba dee yeeg ray yeeg yooyu yëpp daanaka pour nga mucc ci dina jafe ba ko ñetteel nag mooy yooyu yëpp bi mu amee ñun jeunes yi gëmatuñu kàllaaj gëmatuñu la maam ñi daan def gëmatuñu la mag ñi daan def mais li nga wax nii rek doy na donc ñu ñëwaat ci Ali Imran ci saar bu njëkk bi rek alif laam miim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum boo ko calculé yaa ngi ci 484 waaw 484 yooyu ñu ngi ko tënk ci tafadun mais 484 su ko defee mooy ni nga ko waxee gis nga bala may ñëwaat ci 484 yooyu sax nga xam ne boo ko divisé par 11 muy huwa da ngay am 22 te 22 yooyu dinañ ñëw ci alam nashra dinañ ñëw ci Muhammad rasulullah mais avant ñu fay ñëw dañ la bëgg a wax ni la rek tafadun boobu boo ko jëlee nga bind ko ci alam nashra boo ko teg 22 yi may wax de boo ko teg 11 yi may wax de waaye 20 maa ngi ci 484 te bala may ñëwaat foofu sax 484 boo ko liiree nii 484 la yor nga liiree wëlbatee mu jox la 484 nga jël 484 yooyu nga bind ko ci alam nashra nga koy bind ko ci allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum bind ko ci Fatiha mais Fatiha bi 22 nga koy bind kooku bayre la comme ni nga ko waxee ubbikukaay la waaye dina aaraale bu ko defee nag dañ koy sangoo juróom-ñeenti fan wala juróom-ñaari fan boo ko ci sangoo baax na donc boobu moom kon mayaat naa la ko ci Ali Imran bi boo xoolee alif laam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum muy moom 484 yooyu ñuy faral di wax ni képp koo xam ni bëgg ngaa yor loo xam ni maanaam di nga doylu sëkk ba doo ñee kenn doo soxlaal kenn lenn da nga koy bind noonu lim bi ngay bind noonu 484 yi ci alif laam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum boo ko bindee ba noppi def ko saafara sangoo ko juróom-ñaari fan jël loolu def ko sa wér waaw loolu moom mu jarabun saxiix te ki nekk ci digg bi buñ ko bàyyee tuuti xam naa yi muy yëngu bari na waaye loolu moom lu mu mën a yaatal la ci alif laam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum waaw beneen waaw tey moom doo déglu tey moom aw ma koy laaj. léegi bala ñoo romb foofu wala da ngay continuer. waaw ba tey demal ci Ali Imran bi léegi waaye. waa ñu ngi ci alif laam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum foofu rek mën nañu fee def émission waaye nag kon ñeneen ñi duñu laal léegi dañ fee laal tuuti rek mais li ma la waxoon nag boo ko divisé waaw balaa ngaa dem foofu sax ci hayyul qayyum foofu nag sëñ Cheikh question mënut a ñàkk foofu ndax fii ñu dugg rek mënoon nañ fee yem muy émission ndax loolu dafa dàmbe lépp hayyul qayyum ci boppam xam nga bu fekkee dañuy gëstu ci cadre xam-xam am nga fu nit ki yam fii sa xam-xam la am na foo xam ne mën naa gaañ ci diggante kii jëkkër hayyul qayyum ak yaa hayyu yaa qayyum dëgg la bee day laaj ki gën a jege kon moom cër boobu ndax ki àggul foofu di wax hayyul qayyum di ko jikree noonu dana jur ci moom ay tëju ak ay mbir yu bari yoo xam ni ay dëgër la ndax loolu dafay tekki ni moom fa mu woote fa la nekkut wala lan mooy différence yu yaa hayyu yaa qayyum yaa uni daaw bi kon li ma bëgg a junj rek boobu dama la koy jox boo fa duggee rek ñu génnaat foofu dem ndax tur la waaw sëñ Cheikh parce que ci diggante hayyul qayyum xam nga loolu am na cër ñu ko moom hayyul qayyum yaa hayyu yaa qayyum ñi indi yaa bi ak hayyul qayyum ci boppam nga xam ni am na lim boo xam ne dana génnaat ci adadu nafsam loo xam ne riyaada la loolu moom du lu nu sañ a wax ndax it nee naa du lu nu gis lépp dañ koy wax damay faral di dégg benn borom xam-xam mu ni bari na lu jàngkat di fekk ci téere wërsëgam la kon mën na koo garder mën na koo dundee waaye bis bu ko indee ci penc mi indi polémique da ngay jàng leen ni Serigne Cheikh ay at wala nga gëstu ko ay at xam ko toog ak moom xëy rek dégg benn waaye di ko tararari
li may wax mën nga cee jàngat lu bari am na ku fi génne woon benn wax rek bu demee noonu ci jamono ji di wax ci diggante ba te pourtant loolu muy wax boo demee ci téere di nga ko ci fekk mais ndax lu ñu fekk ci téere rek wér na ak ndax lu ñu fekk ci téere rek da nga ko war a wax ak ndax lu ñu jàngal nit rek da ko war a wax mbaam war koo jëfandikoo doo yu bari yi ngay wax rawatina léeg-léeg ci wàllu turu yàlla yi am na ci tur nit ku nekk ak turu méngoog yow nit ku nekk ak li nga attan ak li nga attun xobu xël xajul ci gémmañu tef daan naa dégg Serigne Cheikh mii di wax ni tal sam mag mu mënatul a dema ko moom dégg nga ndax la muy tëgg ak la muy dóor mas naa dégg sax mu leer ni day naan yuurug ndaw te yu ci bari dëgg la mu jarabun saxiix am na yu ci yu wér yoo xam ni leer ni boo ko dawalee gis ci li ngay wut mais ndax attan nga ci foofu la ñuy soxlaa kilifa ci biir loolu nag moo indi exemple xayul xayum boobu Sëriñ Babacar Mbaye xam naa fa mu toog toogul ñuy dégg waaw sëñ Cheikh loolu moom dama la koy jox bàyyi nga boros foofu rek ñu ko newaat ci fi nekkoon waaw xam naa ni yaa xayu yaa qayum sama maas gi nga xam ni dañuy tàmbali foofu mooy seen jaarukaay ndax kuy wàññi doo tëb tëb rek ni fukk il faut nga ni benn ñaar escalier itam booy yéeg boo bëggee noppalu defal benn ñaar ñett mais boo dee def par ñeent wala par juróom da nga àgg mais boo àggee sonn ci gàttal rek mooy yaa xayu yaa qayum daal ñi may sant ñi zikar man ci boobu anam laa leen woo nañuy def yaa xayu yaa qayum te yaa xayu yaa qayum bokk na ci tur yi nga xam ni seddul de tàng jër waaw ndax comme Babacar Mbaye mi ngi may déglu te tudd nañu yaa xayu yaa qayum maa ngi koy oo mu dugg ci tam takkate jaysun Muhammad daalun waaw ndax xam naa ni moom mën na tàqantal ci alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum loolu mooy barasul xayu qayyum nag ci gàttal daal mooy ku koy zikkar di loo xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum loolu daal man moom laa ci di digle te it demal ci ku ko xam mu jox la ci lim bu tolloog lu tolloog yow da nga bañ a demal sa bëgg-bëgg ak sa éene ndax imam Suyuti boroom xam-xam la jàngale na ci anam boo xam ne anam bu am solo la en tout cas daal mooy yaa xayu yaa qayyum daal kuy jàng na nga wax yaa xayu yaa qayyum xayu qayyum nag baax na bu doon comme latif nga tib naan latif baax na mais yaa latifu ndax damay wax ni nit bu solo ba jekk bu solul daal fu mu romb ñu ni dof la ñu sol mbaxane sax ñu xam ne doo dof wante soo dee kilifa ñu ne kilifa nag mbaxane rafet na ci mais solo ba jekk yëpp daal la dara kii naan ay waay kii di dox bu bees kii doo ko jóg waaw kon gis nga su ko defee kon daal yaa xayu yaa qayyum daal baax ga moom yàlla rek xam na mu toll ci mbaaxaay mais su ma doon santaane itam comme ni nga ko waxee ak ni nga ma laaje ci gàttal nañuy wax yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum lu wér Serigne Cheikh question bi leer na foofu kon la cay desaat ca loolu danañ ci xaar Serigne Babacar waaw xam nga Seydina Ousmane daf ci am ci tur yi yoo xam ne li ñuy wax ci tur yëpp lu wér la mais ñun ñu koy doxal ñoo wéru loolu rek moo ci mën a nekk te it moom ci jëm boppam xayul qayyum xam nga ni ki koy jikkar bayre gënu koo gaaw
ak wërsëg lépp kay. waaw am na moom daanaka yi lay topp te yooyu boo ci dugg gaare yooyu di la topp boo jàddee nii la te boo ci duggee ba gaare di nga ci bëgg a naan mu tëla mooy li sëñ Cheikh doon wax sànq kilifa na la ci jox lu tolloog li nga àndal ma bàyyi la nga wéyale ba ci kanam incha allah kon ne li nga doon développé ñu def ñu kon ne ci xayul xayum waaw alif laam mim ba léegi waaw ci li ma doon développé bala ma jàddaa tuuti maa ngi la doon wax ni ñu ngi woon ci 484 bi léegi man la woon 484 bi boo ko divisé par 11 muy huwa yaa ngi am 22 22 yi ma waxoon la ni boo demee ci alam nashara xam naa dinañ ñëw ci ca alam nashara sax waaye egg guñ fa boo ñëwee ci alam nashara yaa ngi fay fekk ca miim ya mooy li nga bëgg a wax yaa ngi koy comprendre maa ngi koy junj alam nashara boo ñëwee ca miim ya yaa ngi ko fay fekk bu ko defee alam nashara boobu ak muhammad rasulullahi walladina maahu moom it ca miim ya yaa ngi ko fay fekk léegi bu ko defee am na lu ñu ci daan liggéey am na beneen bu des nag waaye boobu moom luñ koy joxee ci rajo ndax it ñu bëri foofu la ñuy yem dañ yem foofu rek lu daga na wax ñu dem ci rek waaw bu ko defee waaw demal loo fi junj muy alxuraan di nga ko wax waaw kon nañ ko bàyyi waaw aywa man de lu ma riir dinaa ko wax ndax fi ma toog ñëw naa man de li ma mën a xam daal mooy alxuraan léppam njariñ la te nit ki am sens dëgg mooy ki yàlla xirtal ci alxuraan bu bëgg alxuraan kooku mu am na sens ismullahi al-azam bii nga tudd nii hayyu qayyum alquran la kon ko koy zikkar yaa ngi jàng alquran alam nashrah bi nga wax ak miimam yooyu alam nashrah alquran la muhammadun rasulullahi walladina maahu ndax fa mu tàmbalee aaya ba mag ñi dañuy jël ndax li tax xuruuful xijaayiya yi ci foofu la tàmbale ci muhammad rasulullah ba saar wi jeex 28 lettres yëpp ngi ci biir aaya bi moo tax su fekkee jàng rek huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yudhhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaa'u ala al-kuffari ruhamaa'u baynahum taraahum kooku moom ak xam naa yow moom miim ya moom la moo tax mu junj ko miim yi ci moo tax mu junj ko mais daal li wér te wér alxuraan lépp xéewal lépp njëriñ la ku ko topp doo gaañ bismillah waaw loolu man tam loolu laa ci mën a bismillah man damay leen di jàppale rek waaw bismillah waaw li ñu bëggoon a wax foofu rek mooy bayre bu mag la ci muhammad rasulillahi walladina maahu ak miimam yooyu ak alam nashara ak li nga xam ne xëy na bariwuma li ma koy gis moo tax bëgguma ko woon a wax ci rajo muy ba demee ci miim yóbbu Cheikh Alhaji Malick mi ngi wax Muhammad ba ci àddinaan muy maamu yonent bi moom it dañ ko cee boole ci liggéey ba loolu moom gis naa ne ñu bari moom duñ koy sax waxtaane moo tax ma bëggoon ko xaw a bàyyi noonu rek ndax ci kàddu mag kii yu mag yi la bokk mais daal li ma la mën a wax mooy loolu bayre bu mag la moom boo xamante ni moom ci li ñu nëbb daal mën nañ ne ci la bokk waaw loolu daal laa ci bëggoon a développé ci foofu su ma ñëwaatee ci xayul xayum mooy li nga wax rek géej la parce que yaa ngi ne xayul xayum mën nañ ci def émission allahu xayul xayum mën nañ ci def émission allahu xayul xayum tamasun am na allahu xayul xayum kayfa sa jamakin am na allahu xayul xayum am la xala maxadu am na donc ak yeneen allahu xayul xayum kayfa sa jamakin donc moo tax géej la goo xamante ni ku ci xuus moom diñ ci allahu xayul xayum ba doogu samawaati wala daal say jakasis waaw donc moo tax dafa yaatu xam naa ni dañ koy war foofu dañu avancé sinon
yàlla leen waaw yeneen yi duñ ko laal te war nañoo ñëw ci feebar yeeg yeneen aaya yi donc bu defee ñu continuer xam nga Ali Imran bi nga wax boo xoolee saar bi yëpp aaya yëpp njëriñ la say jëkk si baax na de ay continuer demal pare demal man kay dama lay déglu ba pare xam nga aaya yu bëri yi ñuy liggéey mi ngi ci Ali Imran maanaam alxuraan moom lépp li ko góor gi waxee rek lépp njëriñ la daa am góor goo xam ne danaan ma alxuraan bandulem la rek mooy jàpp mu gën a neex dafa am génn góor goo xam ne nee na ma dafa jàngal doom ji xam-xam ba doom ji fees benn bés am ku ñëw di ko sant liggéey mu ne doom ji defal ko loolu doom ji toog lu yàgg xamul lu koy defal ndax loolu jàngalu ko woon daal mu ñëw mu ne ko pare nga mu ne ko pareegu ma de mu toogaat lu yàgg woo ko mu ne ko lu may def mu ne ko man daal damaa xamul loo may lan laa koy defal daal lan laa koy bindal parce que kay fiyaat boobu jàngaloo ma ko mu ne ko lu nekk sa xel mu ne ko bindal ko lu nekk sa xel rek bindal ko que alxuraan moo demee noonu yéene bi rek la yàlla di fay di bëri sama papa daan ma ko wax yenn saa daan naa dem indi kii téere bu ñàng wala tur bu ñàng xool ko da nga xool rek ree mais affaire yi nekkul foofu de maanaam ngëm gi tamit ci la bokk mu ni ma mi ngi mel ni nga yor sa karawaas xale bu ndaw yor karawaasam nga war a dóor xale bi war a dóor ban mooy gën a saf boo xàccee dóor normal sa bos mooy gën a saf bu xale bi xàccee dóor normal sa bos mooy gën a saf mais soo xàccee te dóoroo xale bi xàcc dóor moo lay gën a safle kon nag yéene bi da ciy bokk ak bëgg gi ngay bëgg alxuraan maanaam tey ki nga xam ne day ñaan xanaa sax maa ngi bëgg a déraper mais ki nga xamante ne day ñaan di jàng alxuraan fu mu toll chaque jour bu nekk yitteem jàng bi rek laa sam am problème bis bu amee problème bu ñëwee yàlla da koy faj. iqra wa rabbukal akram. ok waaye boo liggéey ba am problème nag doo wut ci alxuraan doo gis dara boobu bëri nag léegi loolu moo leen daal daa ci continuer la. waaw yaa hayyu yaa qayyum daal xam naa ci tënk lu ci gën a gàtt moom. 174. ko ci saxoo. incha allahu rabbi suñu borom mën na laa jox xéewal yoo xam ni di nga ci mën a fajee say soxla. beneen bi ci topp suratu Fathi. ci laay ñëw si na Ousmane. képp koo xam ni bëgg nga ak ubbeeku. ak ubbeeku goo xam ni bu yaatu lay doon. boo xam lu bari dana ci xaj da ngay bind suratu Fathi. aaye boo jot def ci benn suratu Sharhi. ba mat. bu saar yu matee yaa ngi koy sangoo 4 fukki fan ak benn. incha allahu rabbi sunu borom dën la ubbil say buntu wërsëg. ubbi la ci gépp fànn boo xam ne tëjoon na ci yow. est-ce que suratu Fathi. ba tey it ci suratu Fathi googu. képp koo xam ni bind nga li nga doon wax léegi Muhammad rasulullahi nit ki nga xam ni sax benn aaye boobu ba mat Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaa'u alal kufaar. ba mu jeex. képp koo xam ne da nga am koo xam ne dafa jubadi. nga bëgg mu tegu ci siraatul mustaqim da nga koy bind juróom-ñaari yoon boo ko mënee bind ci àll wa moo gën. nga raxas ko jox ko mu naan. incha allahu rabbi dana tegu ci yoonu siraatul mustaqim. waaw moom ba léegi Muhammad rasulullah. waaw suratu Fathi xam nga ba léegi ne mu tàmbalee. boo jëlee inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiima wa yansuruka Allahu nasran 'aziizan. boo jëlee loolu adat loolu ba mu mat nga dagg ko murabba. da nga koy booleeg sa tur ci ñu mën a dagg xaatim. nga def ko cangat zikkar limu aaye boobu da nga koy zikkar da ngay boole sangat bi. ak zikkar bi. maanaam sa tur ngay xadat boo xadatee sa tur ci loolu mu la jox. ci aaye boobu xam nga aaye boo jëlee def naa mu ngi doon ay 10 000 et quelque la lay jox. ci boo jëlee lépp xadat ko. loolu ngay dolli sa tur. nga yokk ci sa tur. lim boobu ngay dagg murabba nga koy dagg. nga sangoo ko juróom-ñaari fan ànd ak di ko zikkar. nga xam ni sa tur nga ci dolli lim boobu la nekk ca biir aaya ba. ci kàttanu yàlla ak baaxam suñu borom dana la ko jox. wa yansuruka Allahu nasran azizan dana ci am. fathan mubinan dana ci am. wa yansuruka Allahu nasran azizan dana ci am. kon loolu ñu bàyyi ci xel baax a baax ci suratu Fathi. Seydina Ousmane. waa li nga wax de
maa ngi fàttaliku génn góor goo xam ne nijaay la ci Moustapha Guèye defal na ma ci benn ci woy yéen surka laaw nasran azizan mu ni ma moom musu koo def waaye nag am na benn surga bu doon dem di surga waani maanaam di bayaani ci àll bi di dem Saalum la demoon nee na bi muy dem góor gi moo ko joxoon xaati bi mu sallas bi muy way yenn surukallahu nasran azizan dafa am baytu xaal nag li nga bëgg nee na da ngay def baytu xaal bi mu ni ma man defuma ko góor gi ma la wax ni man moom ma jox na ma tur boobu jox na moo ma jox mu benn umu Moussa te wax na kilifa yu mag yoo xam ne moo leen ko jox mu ni ma bi mu ko joxee surga bi muy dem di surga waaru mu dagg xaatim bi way yenn surukallahu nasran azizan boobu te jamono yooyu nee na bi muy dem 500,000 la defoon ci baytu xaal bi te nee na bi mu demee ba nawet bi jeexee am na ko waaw lu wér la pour déggal rek lu wér la pour déggal li nga wax nga ñaari aaya ngi nii mooy wa yansurakallahu nasran azizan muy benn nasrun minallahi wa fathun xariba ki ci bëgg ubbeeku gu gaaw bëgg ci ndimbalu suñu borom moo xam nag ci lu ko mënti jaaxal bu boobaa day adat turam ak turu yaayam turam santan turu yaayam adat boobu lay jël di ko zikkar ci wa yansurakallahu nasran azizan di ko zikkar nasrun minallahi wa fathun xaribun muy saraxe tàndarma ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dana am dimbal goo xam dana ko bett fu mu ko foogewul ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ba tey it bu ma demee ba léegi ci suratu sajda loolu moom leen laa ciy baaxee jigéen ji nga xam ne dafa toll ci ëmb ci weeru njëkk yi ñu bindal ko suratu sajda mu naan ko incha allah ba muy wasin du yëg mettitu ëmb ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaw loolu lu am solo la ba tey it képp koo xam ne bëgg nga bayre moo xam bayre noo bëggee bayre rek mu wuteeg bayre bukki moom ndax bariwul njëriñ bayre bu ànd ak njëriñ tax ñuy wax suratu Mariam ngay bind ñetti suratu Mariam ngay bind boo paree ci ñetti suratu Mariam yooyu da nga ciy def xobu dambal ci boppam xam naa boo waxee Ousmane dambal moom lam ca xamoon mooy faj waaye amul lu ko ci ëpp bayre moom dambal parce que xam nga ni boo demee ba fa doom bi sax boo gësamee doom bi garab gépp ay yëngu moom dambal ci boppam bu boobaa moom nga ci def xobu dambal nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu rabbi bayre bu rëy la moom suratu Mariam xëy na nag suratu Mariam moom fa mel ni nit kiy jóg di wuti dara bind suratu Mariam sangoo ko ko nar a xañ faat waaw am na ci loo xam ne daanaka daa mel ni wax ko ak tooñ la waaw waaye nit jël suratu Mariam def bind ko ba noppi jëfandikoo ko dem ca loolu mën naa jur la nen waaw boo gisee li ñuy junjëkk a bàyyi dañ ci tomb ci wax ci xam-xam da lay poussé ci loo xam ni da ngay ñëw ba agsi ci mais da ngay xam ne lii waxuwul rek waaw mais la nga ci bëggoon a leeral nga ko ci loolu daa ñëwaale rek nga leeral ndax am na loo xam ni boo ko waxee ku jubadi ci loolu rek mën na caa tooñ waaye am na nun ciy bind ci suratu Mariam ci jëmmi boppam tey ji ma pare pour leb si la boo doon commerçant bu gën a rëy boo ma lebulul daal loolu ak tooñ la kon Seydina Ousmane ma delloowaat la kàddu ci foofu waaw ñu ñëw suratu Mariam moom bëri na njariñ xam naa ñu barkeelu ci tuuti rek benn bi mooy jigéen ci taxaw bëgg am doom bëri na mën na ko lool nga xamante ni dañuy sëy lu yàgg te duñu am doom bi ci des mooy ñi nga xamante ni xëy na comme ni nga ko waxee sànq rek aaraange kaar maanaam gàllaaju tëb amoon na benn ndomba goo xam ni dinañ koy liggéey ci suratu Mariam mais nag yi muy àndal xam naa mooy xaw a jafe ci jamono ji ak nañ koy bindee tamit parce que moom da nga koy juutal bind bi maanaam ca bopp geenu saar ba ngay commencé di bind di ñëw ba ci kaw donc maanaam noonu lañ koy bindee day ànd ak garab goo xamante ni ku sax ci ëkk ku sax ci yoon xam ne booy dox mu fàkkastal la day ànd ak moom day ànd ak li ñuy wax mun na ko olof di waxeeti maanaam loolu amoo bareetul nag mooy ay kii këll bu toj ba ñu ŋànk ko këll yooyu day ànd ak moom
su ko defee nag mu dëkk na ndomba koo xam ne moom tël la daal tël donc surtout Mariam nañ ko ciy liggéey waaw loolu am solo la ci suratu Mariam kon dafa mel ni dañ dem ci wàllu kaaraange waaw wàllu kaaraange buñ demee ci wàllu kaaraange dañuy tëb rek dugg ci suratu fiili li ñuy wax sànq ba léegi lu ci ëpp mu ngi dem ci wàllu ubbeeku tooñ baaxut ay fexe nag ku la tooñit lu waay def muy dellu ci kawam it du tooñ lu waay manti am te muccut amul dara wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharri fami wa sarrin ayni yallah wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim ma jinni wa zawati sum yallah noonu koy fekkee ci say fii di ko fekkee noonu ci sindiin yi ñu ko doon bind dunu ju ndaw ki bëgg kaaraange xaqiqatan da ngay bind suratu fiili waaye yaa ngi koy bind ci da ngay wut 111 xobu poftan 111 xobu poftan waaw da ngay wut bu ci nekk nga bind ci benn suratu fiili boo ko defee ba noppi nga suratu fiili mooy la suratu fiili alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ñëpp bokk ñu dégg alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin sijjin fa ja'alahum ka'asfin ma'kulin ba mat nga bind ko ci benn xobu poftan bu nekk nga bind ci suratu fiili ba mat 111 xobu poftan bu ko defee nga jël xob yëpp nga def ko fu yaatu nga baxal ba mu bax nga bàyyi ba guddi gi sori nga sang ko yaa ngi koy sangoo ñetti guddi mu bari du weesu ñetti guddi waaw bu boobaa lépp loo xam ne nekkoon na ci sa yaram ci lu la daan fexeel dana deñ ci kàttanu yàlla lépp lu la jéem a tudd aksi bu ko paree nag xob yooyu da nga koy jël nga gas ko suul moom xob poftan yooyu waaye na la leer ni bu dépassé ñetti fan yooyu mën naa tëj nit ki ndax kaaraange waaw macha allah du weesu ñetti fan yooyu ci suratu fiili dama lay bàyyi nga développé ci suratu fiili ñu doog a demaat waaw suratu fiili de moom comme ni ñu ko waxee rek bëri na njariñ moom alxuraan moom lépp njariñ la daanaka loo ci topp rek mën nga cee def ay émission sax laay wax su ko defee tamit dina am façon yu ko mag ñi daan bindee xam naa moom bi ànd ak alamtara yi sax ñëpp xam ne ñoo jërul wax waaw siiw na mais mag ñi daan nañ ko bind comme ni nga wax nii xam naa ni ñoom lu ci bëri daan nañ ko bind 11 fois mais soo koy bind da ngay wut weñ gu ñuul nga toog ci weñ gi góor gi ma ko joxoon loolu ma wax nga wut beneen weñ gu ñuul teg ko sa bopp nga bind 11 suratu fiili ba mu jeex soo paree boo koy bind nag jamono jooju kenn du la gis soo paree nag nga fexe yooyu nga toogoon noonu ak bi nga yan woon nga def ko ci saafara si mais da nga koy tàngal ba mu tàng nga sot nga dugal ko ci saafara si di ko sangoo waaw moom it juróom-ñeenti fan xanaa la ma waxoon lañ koy sangoo moom dara gënu ko ci liggéey bu nekkoon ci yow boo xam ne da koy mën a dindi wér na suratu fiili Ousmane daanaka bu ñuy wax kaaraange dëgg da koo mën gis nga ki bind ba léegi du ma génn ci 111 suratu fiili yooyu boo ko bindee wut 111 xeer yu ñuul xeeru kereer yu ñuul yooyu nga tàngal xeer yi ba mu tàng jër nga def ko ci biir saafara si mooy ki nga xam ne dañ ko liggéey sax ba mënatula jóg ba mu mbaa mu yàq lu bari ci mbiram nga tàngal xeer yooyu ba mu tàng jër ba mu sens nga sotti ko ci biir saafara yi boo ko sottee ci biir saafara yi fexe koo sangoo juróom-ñaari fan mais nag li ci gën boo koy def boo ko defee ba noppi nga saraxe béy bu ñuul béy bu ñuul ki liggéey ba pare waaw ki nu liggéey ba mu feebar ba nga xam ne daanaka jëm nañ ci lu bari mu të ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dana deñ te li ci gën a néew ci li muy def mooy bu génnee dana dem direct ca kap ko defoon ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ba léegi ci suratu fiili foofu dégg nga warul lem nag na dem feneen rek ku def kay lu la fekk baax na na génn rek bu génn rek te it ba noppi itam bu fekkee pare nga ci noonu da ngay jël xeer yi laa bëgg a wax waaw boo sangoo ba juróom-ñaari fan yi mat da ngay jël xeer yi nga dem ba ci tefesu géej nga tasaare fa xeer yi tasaare xeer yi yëpp sànni ko mu tasaaroo képp ku mënatula dajale xeer yooyu mënatulaa liggéey te loolu yombul dajale waa xeer yooyu képp ku mënta dajale xeer yi mënu laa liggéey ba léegi suratu fiili naa la bàyyi ngeen di liñ ciy dolliwaat ñu continuer waaw suratu fiili boobu yow yaa ngi ci protection bi ba léegi waaw ba léegi booy indi ci ubbee ko dem ci rek waaw baax na nañ dem ci protection bi rek parce que ubbi daa mel ne laal nañ ci tuuti waaw
am na ay yeneen woni dem ci protection nañ dem ci protection bi rek parce que comme ni ñu ko ubbi woon protection mooy lépp léegi bëggoon naa dem ci saar yi ci kaw mais bu yàggee tuuti mën nañ ni affaire yi nañ ko wàcc suuf tuuti waaw niveau saar yu kaw yi xëy na léeg-léeg bindi ak yooyu xaw a jafe te am na ñoo xam ne sax ñëpp tollawuñ woon àll voilà jigéen surtout jigéen ñi nga xamante ni mu ngoog ci daara fajtal lañ nekk am na ci ñoo xamante foog ñu leen di bàyyi xel te mooy ni ma ko ubbee woon rek mbaam yeex yóbbu sëf waaw moo gën am na ñoo xam ne mën nañoo fanaanee déglu ñu ci amee benn njariñ sax baax na parce que nañ li ñuy joxe te mu nekk lu wér rek ku ci am benn sax baax na bu ko defee suratu fiili boobu dinañ koy faral di bind comme ni nga ko waxee juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 fois 70 fois yooyu boo koy bind nag doo ko maas doo ko tomb maanaam yëpp yax bi lay nekk te yax bi ni muy nekkee noonu da ngay tàqale araf yi xam nga comprendre nga li nga waxoon de bu baax a baax maanaam juróom-ñaar fukki yi doo ko bind ni ñu koy maasee doo ko bindee noonu doo ko bindee nu nga xamante ni dafa am tomb doo ko bindee noonu doo ko bindee tamit kon yax yi ni Alxuraan wàccee woon waaw doo ko bindee bu góor doo ko bindee bu jigéen doo ko bindee bu ngóoni ngaana sàmbali wala mais yaa ngi koy bindee boo xam ne dañuy tàqale araf yi mu doon yax yi noonu la Alxuraan wàccee woon kay noonu nga koy bindee nag juróom-ñaar fukki yoon waaw bu ko defee nag boo amee xorom nga def ko ci nga sangoo ko moom it lu mu fekkoon ci loolu bëri na boobu lu mu mën a faj xam naa ne naa ko laalaale sax parce que boobu rek day na xam-xam boobu rek naa ci joxe lu bëri ci li mu mën a faj boobu parce que mën na faj ki rab jàpp wala ki nga xamante ni dafa am problème feebar daal ak feebar boo xam ne xamuñu ko ak lu mu mënti doon feebar bu mënti doon ba ci rab da koy dindi donc macha allah macha allah ba tey du ma génn suratu fiili ki nga xam ni dafa bëgg bépp fexe boo xam ne fexeel nañ ko rek du sotti mu échec xam nga gis nga ci biir alam yaj'al kaydahum fii tadlil maanaam fexe buñ ko fexeel rek ñu koy fexeel daanaka dañuy tàyyi bàyyi mbaa ñoom toujours ñuy échec rek mais bu nu bàyyiwul ci échec lañ dëkk dafay fexe bind suratu fiili waaye aaya yi lay topp aaya bu mu jot def ci fa araado bihi kaydan fa ja'alnaahumul asfalin ba suratu fiili mat juróom-ñaari suratu fiili la ci am dégg nga bu ko defee mu koy sangoo moo xam li mu juróom-ñaari fan baax na saafara nag moom du jeex waaw buñ ci bàyyee xel juróom-ñaari fan daa am luñ ciy natt rek buñ ko si gisee jàpp ko ci ndax nit ku nekk booy sangu bëgg nañ sa bis ci boppam nga amaale ko ci biir cangat waaye sangu benn yoon doy na sangu ñett yi doy na sangu juróom-ñaar doy na sangu daay man dapetit baax na sangu daay man waaw moo gën nag fuuf ndax it daanaka yu ci bari yi nit kiy dindi li koy def toujours mu ngi fi waaw comme loolu bàyyiwul nag kon dëkkoo loolu dafay am solo lool kon suratu fiili boobu nga xam ne aaya boobu lay àndal incha allahu rabbi képp koo xam ne jëfandikoo na ko suñu borom dana ko ci defal lool ci kàttanam ak mbaaxam dégg naa génn góor daan wax ni sëñ Fallou daan na wax ni jullit wër taxee te sangoogul alxuraan wala la ne rek ñoom mag ñi ni ñu fonke woon alxuraan ndax xam nga ñaar rek la nit di wut en général pour tënk daal muy mucc ak mos yi rek moo fi nekk soo muccee mos rek baax na te mucc sax moo gën a jafe ndax sam papa daan na ma wax ne gis nga ki feebar benn soxla rek lay am muy wér amul beneen soxla moom wér rek la soxla boo wéree nag yaay am soxla yu bari léegi bu ko defee nag mag ñi daal di wax ni pour nga mucc te muus julli fajar ngay jàng ñaari alam yi muy alam tara alam nasra alam tara waaw da koy jullee ñaari nee nañu baax na trop mag yu bari wax nañ ko wér na lu wér la waaw Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jullee suba da nga mucc say noon muy alam nasra ak alam tara kayfa wér na di nga ko fekkeewaat noonu ci imam Xasaali mu indi kon lu wér la li naan mag ñi ñoo bokk foofu ñoo bokk montre yu baax yëpp ñoo bokk lu wér la ci foofu alam tara kayfa kon moom boo xoolee ba léegi rek li alam tara kayfa mën alquran li nga doon wax sànq ni
mbandum lem la loo ci tibb rek qul ma shi'ta li ma shi'ta rek maanaam waaw jël ci lu la soob def ci lu la soob la nga ciy def nag yàlla na dëppoog li neex suñu borom subhanahu wa taala loolu rek mooy li ci am solo kon suratu fiili lu am solo la moom daanaka man naa ni la waaw nan bàyyi loolu ñu dem naa la bàyyi nga continuer faneen waaw cëral dugal fan rek léegi ba léegi man bu ma ñëwee ba léegi ci wàllu kaaraange laay wax képp koo xam ni dafa dëkk ay noon ay noonam moo xam ñu koy lor ci wax moo xam ñu koy lor ci jëf xam nga am na ñoo xam ni dëkk nga ñoom mais borom yi làmm ñu ñaaw lañ saa su ne ñu ngi yëkkati di teg sa der effectivement moo xam nag ñuy yàq ci noonu mbaa ñu lay ñaawal noonu benn ci làmmañ wala benn ci jëf yooyu yëpp lay am na ci yoo xam ne sax dañ naan boo dëkkee waxkat làmmañ bu bon booy sànni kàddu yooyu daanaka boo ko rombee moom mu maay yem bu naree wax ci yow rek am du ko empêché léegi nag ki dëkk ak noonu boobu ni muy def day fexe bind suratu samsi wa samsi lay bind bu bindee wa samsi nag aay yi lay topp aay wa samsi bu nekk mu def ci xul muutu bi ghaysikum inna allaha bashirun bil ibad moom lay bind ba suratu samsi jeex mu jël saafara soosu di ko sangoo yéeg mu ngi sangoo loolu noonu yi mu dëkkal benn danañ ko may jàmbaa ñu tuxu bako ma bàyyi la nga dugg ci suratu samsi waaw samsi de am na nopp garaaw de waaye man nopp moom dama ko faral di waaw ñaar nag lay wax mais nag loo ci indi rek loo ci romb rek loo maanaam loo ci leb rek fayee ko la ne waaw xam nga problème bi mooy waaw dafa may xam neex jàng ci rajo waaw léegi nag loolu nga leb da nga koy fayee la ne loolu balaa ñu naan moom ay ni ñu koy waxee naan déedéet loolu taxul ñuy wax émission bi moom luñ ci mën a wax rek nan wax mu leer ñu jàng waaw xam nga buñ koy wax xam nga fi may waxee mooy xam naa ko baax a baax man su ma joxe xam-xam may joxe lu wér tey ñëpp yemuñu ndax am na ñoo xam ne tey boo joxee nopp xëy na baax na loolu dama la koy tere sax waaw kay mais mën na nga xam nga Ousmane foofu dama la fay dagg tuuti li ma la fay dagg mooy nit ku ne li ngay wax xam nga ko xam nga gravité li ngay wax ak li nga xam ni garaawu ci lu nit natt ba wax ko muy benn mu mën ko seede ci yow mën ko seede ci man am na loo xam ne bay laa yow mi din duñ ko wax waaw parce que li tax doo ko wax xam nga loolu damay faral di dégg ñu ni xaw ma turu yàlla boo nangamee boo defee du jàll di sole bu am bal faalewul ki koy tiir ku dóor mu dal kon nag yow mi chargé bal yaa joxe am na loo xam ni xam-xam bu wér la tatano ko leer na mu jarabun saxiix la loolu foo koy joxe fu nekk da ngay xam li mu doon boo tëbee ci wasam si ci nopp da nga ciy indi leneen rek lu mën a jariñu mais nopp gi moom ëpp naa wax waaw wasam si moom baax na ci kaaraange comme yaa ngi ci protection mais kaaraange bi nag ndomba lay nekk boo demee ci tànk yi nekk ci wasam si yëpp tànk yi ngay yaatal nga bind ci baatu sultaan ci biir nga def ko ndomb kooku lim mën parce que am na yoo xam ne du ma ci egg mais lim mën ci protection surtout ñu yoru oto yu demee noonu wala ci wàllu buur def naa li ko ci mën bariwul bu ko defee benn yoon rek nga koy bind tànk yi rek ngay yaatal ci biir taay ko koy bind def ko ndomb wasam si ba tey ci teg ko ci loolu képp ku nekk ci biir nguur di jàng wasam si juróom-ñaari yoon kenn du la fa ëpp daraja kenn du la fa gën a baax poste ba nga nekk saa su nekk te pexe mun la faa jële yaay doyal dem ci faneen ci li nga wax léegi ci baatu sultaan bi moo ci yóbbu noonu sama xel moo tax xam-xam lu ñuy waxtaane la te looy wax rek na doon lu wér looy wax na doon lu wér loolu rek moo ci am solo ci xam-xam suratu Samsi ba léegi bu fekkee tam ba léegi ci wàllu suratu Samsi man nga ko bind fukki yoon ak benn 11 waaw boo ko bindee fukki yoon ak benn li ci gën nag mooy nga wut fukki xay ak benn yoo xam ne bokkuñu garab loolu da nga koy def sunguf boo ko defee sunguf soosu ngay booleeg saafara soosu ni xay wexee ci kàttanu yàlla nga xam di nga wexee noonu waaw
est-ce que waaw di nga waxee noonu ci kàttanu yàlla nga baaxaw xam nga bu ma nee xay rek dañuy commencé dugg ci faneen waaw dañuy dugg ci garab ci foofu maa ngi xalaat feneen sax bi nga waxee léegi nag gis nga diggante foofu li dàq ci waxtaan bi luñ traversé rek ñu dugg ci ok da ci am solo xanaa xamoo ni Seydina Ousmane képp kuy sangoo xay du xay ci wàllu boppam xam nga ñu ngi wax sax xam nga ni siti lu ci gën a efficace xay amul xëy na weex a ko yàq waaw weex rek mooy problème bi mais garab gënu ko xam nga duggagun sax ci wàllu faj daf ci am ci wàllu garab yi yoo xam ne ñi xam garab dëgg te xam faj duñ ci wax xay ca la bokk nandub ca la bokk ba ca sàngoor wexaayu garab yooyu léeg-léeg nga wax ko nit ngir jariñ ko mais mën na cee loru ndax dosage loolu te bu ñuy wax xam nga garabu tubaab yi dinañ wax ay produits chimiques ba déclaré sax amul ci biir garabu olof yi waaw kay am na garab yoo xam ne am na tooke xay ci la bokk parce que kenn du dépassé toom waaw dafa wex sàngol ñooñu may wax nandoo yooyu gisoo lu leen gën a wex ci garab yi ba ci mbante léeg-léeg nga dégg sax ni ko nit ñi yabee da ngay wut xobu mbante rek lan lay wax nangam da nga doon war a faj nit ki mën na cee gaañu léegi nag foofu ci diggante bi ci cadre faj garab bu nekk boo xamul li garab bi dox yow leer na am na garab yoo xam ne kenn du ko baxal am na garab yoo xam ne kenn du ko baxal te léeg-léeg bu fekkee da ngay dégg ñuy joxe xam-xam bi mën naa wér mais léeg-léeg ci cadre foofu dañ fay juum nit ñett dañuy dégg nga wax garab sàngam rek ñu dem jëndi garab rek ñëw loolu la ñuy wax automédication waaw dañ koy tee rek quoi léegi ci kaw noonu moo fi profité dugg fi ci wàllu faj boo xoolee loolu li mu yàq ci jamono ji ci wàllu faj dañuy surux foofu rek dem ok li mu yàq foofu ci jamono ji ci wàllu faj ban jàpp ni traditionnel luy yàq la mais doonatul luy defar du dëgg loolu nag li ci am mooy ñi nekk ci biir te di ci dund di ci tedd ñoo war a défendre loolu liñ leen duut baaraam ñun leen loolu la wala du loolu xam nga waaw loolu dafa am ay normes yoo xam ni moo ci nekk benn ñenn ñi ñu ngi ciy dugg ngir xam ko ñenn ñi ñu ngi ciy wut dugg ngir loolu am na ñoo xam ne amour bi lan am amouru faj lan am mu jarale ñu gëstu ko xam ko di faj léeg-léeg ñu yëkkati ci kuñ ci jox turu mag moo ci dàq wax erreur ci faj léeg-léeg sax nit dina tëjee sa gémmiñ dem naa ci diw yàlla xàmmewul diw xam-xam fu soob suñu borom la koy def xàmmewul diw nit mën na laa ëpp tur ci faj nga mën koo jàngal faj te du jeex ci waaw du jeex du xaaj wala mu ëpp lu fekk yaa ko jàngal bien sûr te yaa ko jàngal te li nga ko jàngal rus na nuy wax ni yaa ko jàngal kon domaine bi may dugg sax boo déggee ñuy wax da ngay xam ni kon ñi dafa mel ni ci domaine bi lañ gën a sax waaw mooy dafa am loo xam ne li ne ci biir ñi ne ci biir ñoo ko mën a raxas mu set man mas naa fee dégg koo xam ni dañu woon hémorroïde kenn mënu koo faj ci 1 mois taxaw lancé ci devis te moom moo ko mënul moom moomu ñàkk mën loolu ñu dem ci ka ko wax xam naa diw bu ma nee yàlla na ko yàlla yërëm kon kooku jóge na fi comprendre nga mu wax loolu tegtal ci loolu ñu jox ko loolu dal mu dem kon te pourtant ku ñuy tudd la ci tuur ci wàllu faj nit ku nekk man mënumaa gëm ni hémorroïde moo gën a naqaree faj man gëwuma ko ku mu neex man na koo gëm nit ku ne dafa am foo xamee foo man ak foo tëli xam-xam ci cadre boppam ci yi ñuy faj ci olof mën a faj lépp munta nekk boo mënee faj lu bari sax am na ci loo war a mën a tànn ngir dem ngir nga am résultat am na faj yoo xam ne tey jii ci wàllu faj tëna médecine moderne bi tëna leen te pourtant am na ci lu koy faj ci wàllu olof bi lépp lay faj léegi moom moomu di faj lépp nag léegi ndax moom day wax dëgg wala ñi ci nekk ñoo waxul dëgg man gis naa fii ku ni day mocc jabet loolu fooy layelee loolu jabet nu ngi koy mocce kon kooku xam nga ni réere na sax jabet ba pare moom balaa mu naan mocc ma daanalee ci benn rek jox la après nga continuer ci domaine boobu mooy fii majeure partie yëpp yu ci bari dañ naan dañuy faj rab te ñoom ñuy faj rab ñoo ëppale rab te xamuñu sax rab te li may wax xam nga ci lu wér ma xam ci lu wér mais man moom fajuma rab fajaanuma rab yow nag yow nag sa bopp ma bàyyi la nga continuer foofu waaw Bacha bu ñëwee ci médecine traditionnelle man toujours dama koy faral di défendre te temps yi moom dama ci jël position radicale
mooy que ni dama gis ni surtout suñu mbokku médecins yi dañuy jël loo xamante ni rek toujours dañ koy xëpp la médecine traditionnelle te man damay wax ne amul médecine traditionnelle ak médecine moderne amul li am mooy la médecine ki feebar moom faju la bëgg te gis nga médecine traditionnelle dara gënu koo noble dara gënu koo baax dara gënu koo neex te it ñi ci nekk bëri na ñoo xam ne ay jàmbaar lañ donte bëri na ñi koy yàq ndax métier bi war nañ koo seetaat parce que ku jóg rek dugg ci maîtriser woo garab maîtriser woo dose maîtriser woo consultation maîtriser woo symptômes yi ay maladies ainsi de suite ak yeneen ak yeneen kooku boo ñëwee li ma góor ga waxoon rek bi ma ñëwee di ko tàggu ni ko damaa bëgg commencer faj non damaa ñëw ni ko man de faj bi moom bëgguma ci dugg parce que daal li ma gis xaw ma ko mun ma wax nga dëgg de kii wërta faj di faj ku dee moo ko rey ki war a faj it mun ma yow mi war a faj nag te fajoo it ku dee yaa ko rey comprendre donc kooku mobiliser na ma pour mu dugaat ci faj bi parce que même nee na ma boo fajoon benn nit sax di nga ci am tuyaaba mais ni nga ko waxee sànq dafa am ñoo xam dañu am amour faj bu ñu doon faj nit te amuñu dërëm sax da leen di neex parce que résultat ñoom la ñuy wut comprendre am ñoo xam ne nag ñoom say yoon nekku ci ñoom nañ la enquête am seen xaalis loolu nag dañ ko war a mën a génne ñaata réew lan dem ñaata région lan dem donc bëri ka ngay xam léegi foofu yëpp te pourtant ñu mën a faj lan fa fekk hôpital bu ñu dem ñoom ñooy génn hôpital yi jox ñu bàyyi ñu dem léeg-léeg nit indi fa loo xam danaa noonu lii moom gëm ne na mun ta faj ñaata léeg-léeg néew noonu man États-Unis faju naa ba sonn Italie man gëw ma loolu boo accès ci lu ma mën ma ni mën naa ko ñi ma yor ñu nekk Europe na ni kenn xamul luñ toll xam nga yaa ngi gis paa boobu amoon siti boobu génnoon ci loxo yi ba munta yëkkati génne sax téléphone mu doon fajoo États-Unis moom moo wax ci làmmañu boppam ngay dégg mu ni fay na ci 30 millions mais génn woon ci poosam mooy chaque mois danañ ko daggal 1000 euros da doon fay chaque mois nee na bi ñu ko calculer loolu la téléphone mënu ko génn mais à la fin moom kon faju na ci foofu ba sonn mais pourtant fii la fajoo te pourtant ci ni déggu la ko faj problème bi mooy léegi il faut mbir yi nan boole jàngoro yi rek jox ko gars yi ñu xool ba xam nga boo gisee sànq ma junj la ni la fan lañ dem yaa ngi fàttaliku ci def naa yu ci bari sax sëñ Babacar moomu mën na ci indi seede xoola waalo bi ñu demee biir waalo ci jëmmi boppam ñaata barab lañ ñu yóbbu ak ñaata lañ doon jël par jour ak ñaata maladie lañ fa fekk ñun te ñun avant ñoo ñibbi une semaine lañ fa def avant ñoo ñibbi ay réclamation laa koy tuddee boor boobam déet ci résultat yu nu am ak seen garab yi da ngeen ñu indil garab ba pare daw bàyyi ñu ndax garab yu baax jeex na loolu nag du publicité du dara li ñuy wax ni ñi ñuy dégg ñëpp xam nañ loolu ci loolu li mu bëgg a wax mooy dañ koy waxee ci cadre défendre li nu nekk effectivement xam nga keroog comme ni nga waxee nii maa ngi am benn client bu nekk Espagne ba démb sax ñu ngi déggante ñett lañ mais xamante wuñu quoi mais kenn ki nee na ma fay na fi 800,000 ci benn sëriñ amul résultat mu jëlaat fi beneen sëriñ eggal ko billet mu dem 2 millions et quelques yor ko fa pendant quelques hôtels ay semaines di ko fayal par jour 70 euros par jour mënul ci moom dara mais gis nga bi nga ko joxee garab 3 jours xam nga 5 jours lañ si résultat keneen ki tamit moom noonu daan dem chaque journée ne dina sangu ñetti yoon ci journée bi ndax xasan fay na fii ci benn maanaam 675,000 man yooyu yëpp bu doon ànd résultat sax te pourtant li nga koy fajlu loolu normalement dafa war a mën a faju te pourtant bi ñu ko joxee garab moom wax na ko jabar ji wax na ko une semaine lépp dañ na pour wala ni comme ni ma koy faral di wax ne la xam-xam bi am na donné waaw di nga faj bi garab bi am na xam-xam bi am na mais léegi reste rek mooy nañ ko exploiter te bañ a nax nit ñi c'est-à-dire l'exploiter mooy ni nga fexe ba ki ngay jëflanteel na am résultat moo dàq xaalis moo dàq xam nga nit man xëy na mënul am 100% déedéet mais nag tey boo accès ci loo mënul nga nangu ni mënoo ko ok tey jii ñi doon def asrar ñëpp xëy nañ di fajkat waaw xoolal ñun li ñuy am ci hépatite ñaata cas par jour parce que ma garab def naa benn moo ci des na ni te dañu am commande yoo xam ne mënu ma ko livrer hépatite te pourtant lu ñëpp Europe la ñuy jóge lu të di faju fii lu të comprendre médecin yi waaw hémorroïde bul waxati diabète ainsi de suite te boo waxee ñun la duñu diabète kenn mënuñu ko faj diabète dañ koy faj ba mu wér
l'insuffisance rénale bi nga xamante ni tous les médecins disent que ni garabu olof boo ko joxe man damay défendre la position que ni benn garabu olof joxewul insuffisance rénale amul parce que tubaab yi ñu ko ëppale te naanuñu garabu olof naanuñu garabu olof jëlee léegi foofu li ñuy moytuloo ñun c'est que complexe bi baaxul li ñuy moytuloo foofu ci yi nga xam ne bokk na ci yi koy sabab te nu xam ko téye tuur ndox ci la bokk waaw an bàyyi safa tuur ndox di ko téye ak di ñàkk naan ndox dañuy naan ndox mu bari léeg-léeg nit booy wax ci li koy jariñ booy wax ci boo koy yedd da nga koy waxaale li koy jariñ te moytuloo ko lu koy lor waaw naan ndox mu bari baax na parce que yooyu yëpp bu fat lu ci fat rek jafe-jafe mën naa am ñi tuur ndox ñi téye tuur ndox ñu bari jafe-jafe boobu la ñu am saa su nekk kon ku ci safa tuur ndox demal baneen bi ci topp tam safa tuur ndox di sëy baneen bi ci topp ku tuur ndox ba ku sëy ba noppi na dem tuur ndox xeet yooyu yëpp di ci bàyyi xel baneen bi ci toppaat ñëw garabu olof kenn du ko mëx garabu olof ki ko xam bu fekkoon da koo dem jëndi ko ca machine yeen ko kiyee bu ñëwee war bu doonee lu mu nar a mëx war na koo lay ba mu doon lu nooy nit nga xam ne moom médicament comprimé bi nga naan ñoo yam day seey parce que am na yoo xam ni c'est obligatoire ñu mëkkloo ko nit ki foofu lay leer mais garabaki bantam nga ni nit ki jëlal kudd nangam mais bant yooyu du rees lii gaañ léeg-léeg day gaañee foofu xam nga ba Cheikh da nga wax lu am solo te loo xam ne nit ñi dañ ko war di jàngale mooy li ngay wax nii c'est-à-dire que nit ba faju ba feebar di faju te doo am résultat la prévention mooy li nga wax ni ci nan lay def ba feebar bi du ko daal loolu dañ ko war di jàngale ci télé yi war ko di jàngale ci rajo yi ak l'alimentation mooy li ñuy lekk ñu fexe nit ñi di ko xam donc boo defee boobaa nit ñi dinañ gën a wér mais Sénégal tey ñëpp feebar addina bi sax ngay wax ñëpp feebar parce que la première chose bi joxe feebar bi mooy alimentation bi ci des mooy comme ni nga waxee sànq nit ñi xamuñu dañu war a def lu prévenir seen maladie boo jiyee sànq man la médecine traditionnelle ay jàmbaar ñoo fi nekk yow gis nga cas yoo xamante ni dañuy dem hôpital ba jeexal xaalis fay ay 17 millions 20 nanga millions léegi rek ba jeexal yow nga ñëw ci yow te buñ ñëwee am résultat kon kooku kenn war koo sant war koo gërëm c'est-à-dire état daf ñu waroon a jàppale mais finalement borom cancer bi lu mu la waxoon lim ci daj lépp lim la wax lim ci daj lépp mais li ma ci jaaxal la mu fay moom la mu fay ñaata la toll ci million mënu la am fay 100 000 francs yu mat du mat te moom moo indi résultat ci yow résultat bu mu ci am wax ko mu leer il faut kon léeg-léeg tam ñuy xaw a valoriser ñi nga xam ne ñoo leen di jox résultat nit ñi léeg-léeg ñenn ñi tam xawma nit ñi dañoo bëgg ku leen nax xawma attan na noo jox 500 000 ku leen di nax te yow mi leen di faj ci dëgg attuñu laa jox 100 000 francs waaw loolu nag damay wax ni léeg-léeg yow miy dundee noonu tam yow it yaa tardé nit yaay valoriser li nga nekk l'essentiel que bul nekk ci naxe bul nekk ci teg dil wér-gu-yaram dafa sensible bu fekkee yaa ngi jox nit ki garab boo xam ne leer ni lii xamoo ko da nga koo taatoo ne jox bu ci faatoot pourtant rey nit du jàmpaaka rek waaw effectivement dafa am ay sabab yu bari yu ci nekk li nga wax sànq ci ni ñuy dundee ci feebar yu bari foofu la ñuy barastikoo tuuti rek laal ci hémorroïde liñ ci baaxee ñu baaxoo te dem ci lene ci wàllu maladie noonu lañ koy toppee waaw ñu dem ci hémorroïde waaw léegi comme ni nga doon wax sànq rek dafa am benn bind parce que dafa bari Aminata Sow Fall waaw boo xam ne jàngalekat la bind benn livre ci biir livre bi ñuy wax ci notre métier muy métier enseignant comme moom jàngalekat la mu ni notre métier comme celui du médecin n'admet pas d'erreur maanaam métier jàngalekat ak métier médecin boo ñu def erreur lu wér la parce que jàngalekat li mu jàngal xale bi bu fekkee erreur la xale boobu erreur bu lay boobu formé waale ñu bëree bëri ci erreur boobu médecin bi tamit erreur bi mu def ci faj buy faj comme li nga wax sax du rey mën na rey nit ki fekk jamu ko paaka mais moo ko rey erreur boobu tamit médecin bi war ko mën a def donc kon garab yi ñuy defee nañ xam a garab yi yan xam garab yi xam principe actif yi xam posologie yi garab yi war a ànd non composition xam dose yi ba pare ambale ko hygiène bi garab mënoo jël garab boo xamante ni dafa da nga ko bàyyi mu poussière surtout pendant 5 mois 3 mois nga ñëw jox ko nit ki kooku du fi am benn waaye wax na ma Espagne ni ma jël naa garab boo xam ni ci butéel yooyu comme yi ñuy présente rek yenn ci ñoom xëy na ku mu wax sax doo tudd kooku
nee na bi mu ñëwee ba agsi ci këram bi mu ubbee butéel bi nee na kër gi ñi ci nekk ñëpp kenn nooyiwul foofu la def nee na ma am fulla ak matug yóbbu ko ba ci moom ni ko di nga ko naan mun ko man feebaru ma yow yaa feebar mun ko yow léegi lii nga ma bëggoon a naan loo léegi yow bu ma ko naanoon fu ma jëm ni ko li tax ma indi ko mooy boo ma lorul man ngaa lor sama morom nee na xëccoog moom ni ko di nga ko naan mu ni ko duma ko naan parce que feebaru ma mais xam nga conservation dafa am na ñu mën a conserver ak ñu munta conserver am na luy yàq conservation loolu tam bu fekkee ñi koy def xam nañu falilaay xam mais ñi koy def buñ ko xamul nañ ko baax garabu olof bu yàqu moo raw poson ñu siro yi daan defar yaa daan waaw gis nga ñaata ay 3 mois 4 mois nga sañcee sax def date bi muy jeex waaw xam nga tam léegi nag koy moo tax ma ni la ki ko xam taxut ñuy wax ñi ciy dugal li ci bokkul war a faj nit ñi di yàq ba tax tuuma googu di dal ñoom la ñuy wax hémorroïde di tax ma njëkk a ñëwee ci moom est-ce que jamono ji léegi kuy dox te hémorroïde amul waaw man de jamono ji dem naa ba ni est-ce que du ma bàyyi faj yëpp di faj hémorroïde externe interne parce que ñi la koy laaj dafa bari ba nga xamante ni waaw yow da nga naan ñëpp hémorroïde Sénégal ba ci Europe wér na te ni muy manifesté woo koo laaj ci nit ñi presque loolu lay dund benn day dem ba mu ëpp ko doole nag mu jóg ñi hémorroïde bu chronique lan am na ci ñoo xam nag dañuy faju ñett tuuti rek mu tane ñu baax ci kanam tuuti day ñëwaat benn am na ci ñoo xam ni jigéen ñoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci bi ni am doom waaw surtout benn surtout am na ci ñoo xam ci noonu lañ ko jëlee am na ci ñoo xam ni toogaay bu bari te li ma doon wax di ñàkk naan ndox am ñoo xam ci coono bu bari coono bu metti dañ koy jëlee lekk pat yu bari yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne mën naa sabab hémorroïde ci nit ki hémorroïde moom su ne Baye Cheikh man bokk clients yi may am def naa ni ñoo ci mooy maladie bi gën a bokk na bokk ci maladie yi gën a fréquent ak Sénégal mais nag boo doon xool man yi ma gën a am presque moom la moom que ce soit muy hémorroïde interne wala externe moonu dal ñaar yooyu rek day am moonu dal te problème bi mooy toujours di ma koy waxaat parce que dama ni dañu war a gëm suñu bopp valoriser li ñu suñu maam yi bàyyi lool comme ni ma koy waxee rek yàlla moo ñu jox nature bi dama ko faral di wax ni la nature nous a tout donné te ku jaaxle fa nga jëm dama doon faj benn waay jabet mu wér boole ma ak magam mag ji Europe la nekk bi mu ñëwee mu ni ma man musuma jël garabu tubaab garabu olof musuma jël garabu olof garabu tubaab rek mais ki ma boole yow laa wóolu ak ni mu la waxee ak ni mu amee kii naa jël sa garab man ko effectivement di nga jël sama garab mais avant ngay jël sama garab dinaa la wax ni yàgg ngaa jël garab médecine traditionnelle ma non su ma ko jël c'est la première fois man ko non man ko gis nga jus di tax bi nga jël wala jus bisaab bi nga jël wala jus ananas bi nga jël médecine traditionnelle comprendre man ko gis nga Dakar bi nga jël wala ceeb bi nga lekk sax wala reer bi nga reer médecine traditionnelle man ma lu tax loolu man ko parce que médecine traditionnelle ci lii nga ko mën a basé wu muy garab la garab gi nag soit da nga jël reen yi wala nga jël xas bi muy écorce yi wala nga jël xob yi wala nga jël fruit yi doom yi tey boo jëlee orange exemple nga jël doomi orange rek wala doomi papaya wala doomi mango médecine traditionnelle te nit ñaa ngi koy lekk ñu pom c'est la médecine traditionnelle parce que doomu fruit bi lañ jël su fekkee jëlee loolu yow yaa ngi jël bisaab yaa ngi jël bisaab bi wala buy bi def ko jus médecine traditionnelle léegi transformation boobu nga jël def ko ci plante bi rek ak loo mënti jël yow tudd yaakaar ne naanoo médecine traditionnelle la mais nag ñoom dañoo yaakaar ne médecine traditionnelle rek mooy reen bi même carotte bi nga jël nawe bi nga jël légumes yooyu c'est la médecine yëpp doomu liñ la jox ndey ji mooy liñ lay jox waaw kon nag tous yaa ngi koy lekk maintenant ce qui reste nag li ci des mooy comme ni nga ko waxee nañ jël dose yi xam nuñ koy dosé nga léeg-léeg ñu ni la non li ngay wax nii sax liñ lay njëkk a wax ci diabète non est-ce que diabète dina wér parce que nangam dañ ma wax léeg-léeg waxuma nag yi calmé de ak yi ni wax day nëbbu suukar rek mbaa day wàcc suukar waxuma lool yooyu yeneen la am na ci biir loo xam ne ñiy faj xam nañ ku ko ci wax it ñi lay dégg xam nañ yaa ngi dégg yaayu diw man naan la yaayu diw benn bi may booleeg moom 4 grammes la am 4 grammes dawaluñu benn 1 mois
mu wàccaat ba génn ci kaat yi ba ñëw ci 1,80 kon kooku rek automatiquement buñ ko waxee ni ko lii war naa mën a wér ndax dina ko waru koo gëm dina ko gëm wala du ko gëm yow Baye Cheikh nit ñi xam nga tam li ma bëgg a wax ni da ngay jël kii yàq bëgg koo teg ci kaw ñiy defar jàngoro buñ fi tudd bu munta wér amul yaa ko xamul mbaa nga xam kon yàlla cuune sax waaw wala na minal alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin te bu ñu bàyyi xel bu ñu jàppee loolu ay alqur'an rek la de garab sax ci alqur'an la bokk di waaw yooyu yëpp ci alqur'an la bokk waaw du ko génn léegi bul jàpp loolu da ngay dem jël aay déedéet garab geeg liy meññeeg li ñuy jël lépp fan yële dama am benn bu jógee France non Espagne daa mel ni ñu ngi waxtaan nag yàggee ñu waxtaan ñu dem ci ñu bàyyi xel ni ci kii la woon rek benn point la bu nu taxawoon rek pour leeral ci moo waral xóotal ki ci noonu mais ñu ngi ciy ñëw léegi jàngale la sax dafa am benn leeralal kooku ñu ñëw dama ko fajoon diabète mi ngi Europe bi mu faju sax mi ngi Sénégal da ko fekkoon Sénégal mu ñëw quelque temps ma jox ko garab yi mu demee tubaab bi xool ko médecin bi ni ko xama garab yi ñu lay jox mais mi ngi def résultat continuer nii su garab yi yéegul nga joxaat ma numéro waa ji ki lay faj parce que yaa ngi am résultat waa ji bi mu demaatee def test yi ba yëpp jeex seen famille ñëpp la ma booleel ñëpp te ñi ma booleel ñëpp seen jabar wàcc na kenn ki ma mujjee ba barki mi ngi ci 0,70 waaw bu ko nee mu wér ko koy wér na sax moom it mi ngi ci 0,60 def naa xaw ma benn mi ngi naa arrêté garab xam nga léeg-léeg nit ki da ciy toll foo xam ne pancréas bi ci boppam mooy yàqu carrément mooy ki nga xam ni dem na ba te ñëpp jéem na lu ne ñu doog la koo indi xam nga kooku moom boo ci naree dogu foofu moom da ngay gëm ni yàllaa ci des di nga ko def di nga ko traité normal mais da ngay gëm ni yàllaa ci des xam nga tam léeg-léeg booy faj nit ki dafa laaj ki ngay faj nga consulter ko ba noppi am na nooy consulter nit ki di nga xam ba xam mën nga koo fajam déet am na fu jàngoro di toll kéemaanu yàllaa ci mën a fekk mooy ki nga xam ne boole na yëpp xam nga xanaa xamoo garab yu bari saa su nekk bu yàggee dootul faj lii waral ñenn ñi léeg-léeg buñ la joxee garab bi une semaine deuxième semaine bi ñu changé garab wala bu doon 1 mois dañuy bañ sa yaram tàmm loolu benn garab ba dootul am efficacité efficace boobu lañ ciy wër parce que bu ko tàmmee rek léeg-léeg kii bi day wàññeeku mais li ma mën a wax foofu ci hémorroïde ci paaru boppam nga xam ne ni muy manifesté woo boo xoolee ñun ñëpp dañ cee dëppoo ki am hémorroïde nelaw mën na koo të mën naa tëdd lu yàgg bëgg a nelaw mu tëb mën na koo jural bopp buy metti mën koo jural ndigg luy metti mën koo jural ñàkk appétit mën koo jural sax ba ñàkk am bànneexu sëy ak sëy sax bu dee jigéen mën naa bañ a am yëg-yëg ci sëy bu dee góor mën naa dem ba fàtte sax ni moom daa war a sëy ndax du ne ci xelam ñenn ñi mu leen di jeexal tàkk léeg-léeg nag li muy yàggee noonu ci biir bi ñu koy tuddee externe wala interne bu yàggee noonu lay demee nag externe ci biti benn léeg-léeg buy doog a génn noonu muy gonflé mel ni lu am dëtt ñenn ñi ci xasan lay def ñenn ñi muy metti ñenn ñi muy nàcc yooyu xeetu jàngoro nag ku ko consulté ba gis nii li ma wax nii mu ngi ci yow gëmal ni da ngaa amee hémorroïde ba xam nga Baye Cheikh waaw Sénégalais duñu mooy ni nga wax sax duñu def prévention duñu xeex maladie duñu gaaw a faju te bu ñu fajoo bu ñu tanee arrêté c'est-à-dire duñ continuer traitement te hémorroïde dafa am par étape la tey boo doon def consultation hémorroïde normalement bu fekkee hémorroïde bi c'est externe rek commencé génn na comme développé nga interne ba pare ni muy doxee day mel ni aiguille montre ni muy tourner noonu lay tourner donc yow am na fu muy toll rek da ngay xam hémorroïde bi ban degré la toll ci en fonction comme bu doon aiguille montre ni muy tourner entre 0 bi ak 1 bi 2 3 4 5 6 bi fan la toll di nga xam man yenn saa bu ma nit woowee rek ma ne ko fan lay méttee mu wax ma côté bi méttee rek damay xam ne avancé na wala avancé wul comprendre xëy na moom du mën a comprendre léegi bu ko defee nag foofu traitement bi mën na jël tuuti temps comprendre te traitement boobu ñoom duñ ko continuer dañuy jël benn temps mu tane su tanee rek ñu bàyyi ko
comprendre bu ñëwee ba ci yàgg mu ñëwaat te benn secret lay wax mooy hémorroïde même buñ ko tubaab mënu ko faj da koy opéré te bu ko opéré day ñëwaat te bu yamee ci ñëwaat sax baax na parce que mën na tëraloo góor non ko koy waxtu waaw mën na tëraloo góor bu dee jigéen mu wàññi yëg-yëgu bànneexu sëy mbaa dootu ko yëg doo am doom yooyu yëpp foofu nag li tax ñu wax ko du yàq liggéeyu kenn nit ku ne ci li nga xam rek ngay wax hémorroïde du lu ñuy opéré man ci li ma xam lu ñuy faj la mu génn opération góor am na opéré moom bis bu tegoo boo mënee am leneen loo mën a jëfandikoo lu dul opération ku nu opéré genn wàllu nit la ñi opéré ñëpp xam-xam boobu lan am mais dama bëgg xam-xamu opération lan am di ko def mais ku nu tegal opération nga mën a gis lu tax nga mucc loolu te wér jëli lële non opération bi sax li ci gën a gaaw bu fekkoon du ñëwaat sax nga mën a wax mais man traitage ka nga xam ne dañ naan dem nañ ba Chine am ñoo xam ne dañ dem nañ ba Arabie Saoudite def seen opération mais teew lay ñëwaat donc finalement ci yow la ñu mujjewaat moo tax man la ñun jàmbaar lañ li ñu nekk nii est-ce que xam nga ni man yow xam nga cadre ñëwaat ngay wax xam nga buy ñëwaat fekk bàyyi fa benn jàngoro baax na mais day ñëwaat indi fa baneen léegi nag benn nit ku ne faj ñaar rek a fi am traditionnel la fi am ak moderne ku ne demal ca la la doy mais ku ci nekk bu nani bàyyi ngay wax yow ca la nga xam ñoom buñ leen tegee ñoom nan wax ca lan xam ba mu jeex Serigne Cheikh mu wax loolu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane mu ni am na ñoo xam ne ñaan rek lañ gëm gëmuñu faju ñoo xam ne faju rek lañ gëm gëmuñu ñaan mu ne ku ci nekk nag yaa ngi ci erreur booleel ñaar yëpp boo booleel ñaar yëpp di nga dajeeg dëgg te xam nga Baye Cheikh comme ñi ngi ci wàllu faj parenthèse boobu bala ñoo tëj parenthèse boobu ñu développé ci tuuti rek parce que tamit nit ñi di yeewu da ci baax balaa ñu ko tëj dañuy jeexale tuuti ci njëriñ lu nu mën a baaxee ci hémorroïde booy jeexal loolu la ñuy jeexalee nga wax ci ma wax ci loolu ñu koy dégg moom ndax nit ki mën naan la jàngoro ju nekk li nga xam ci li koy faj mat na téeméer te mënoo jëriñoo yëpp am na yoo ci mën a baaxee nit ñi jëriñoo bu ñuy tëj ci hémorroïde foofu lañ ci tëjee ci hémorroïde boobu dem ci beneen jàngoro ñu def ok léegi li ma doon wax mooy parfois am na ci ñoo xamante ni bala ñu ñëw ci yow dañuy jeexal maanaam dañuy dem hôpital ba sonn te buñ ñëwee am résultat wala te li ci metti mooy garabu tubaab bi ñuy jël man contre moo ko parce que dama koy jël garabu olof yi dama koy jël am naa ci ay copains médecins yoo xam ne ñoom dañ naa ma yow da nga koy jël non xam nga lu tax non du question man sama bopp dama koy jël carrément mais parfois sa doom feebar nga ko dispensaire comme naan sa jabar feebar ngeen ko demal parce que boo ko téyee di ko faj dañuy yaakaar ne leneen ak leneen xam nga fi may waxee mais man damay am ay copains médecins yoo xam dañ may suivre surtout ci net bi am na ci ñoo xam ne ay xarit la dañ may woo dañ naan ñun de ñu ngi ci biir métier bi mais duñ jël seen i garab duñ jël bien sûr ñaata médecin ngay traité waaw kay xam nga kii faj naa ci lan ko laaj waaw kay mi ngi noonu am naa ci médecin loolu paa yoo xam ne dañ naan ku dégg noo xam na li ngay wax xam na parce que fi ma bëgg a jëm mooy tey xam naa dinañ ci ñëw mooy da ngay jël benn garab tey nga jël garabu diabète wala garabu comprimé garab maanaam comprimé diabète wala comprimé tension nga xam ne à vie nga koy jël waaw boo xasee jël rek ba ngay dee moom da nga koy jël surtout tension waaw léegi nag garab boobu ngay jël mu ngi dem di la faj xëy na mi ngi lay fajal bu dee yaa ngi yaakaar ne mi ngi lay fajal mais mi ngi lesewaat yeneen conséquences des effets secondaires parce que ñoom bu ñuy defar garab yi dañ ciy def ay colorant pour garab gi neex wala ay conservation pour garab gi mën a am yàgg te yooyu yëpp ay produits chimiques la produits chimiques yooyu ngay conserver nag di ko jël ndànk-ndànk bu yàggee day bari comprendre léegi nag yooyu day defaat indiwaat beneen effet secondaire boo xam ne sa garab mën na laa indiwaat beneen jàngoro donc mu nekkaat beneen problème te garab gi ngay jël yow à vie da nga koy jël ba ngay dee mais est-ce que amul garab goo xamante ni tey boo ñëwee ñen ñu traité la nga bàyyi dootoo jël benn garab am na ankay te ci médecine moderne traditionnelle mais lu tax ñun ñu bàyyi suñu ànd dem ci àndu jàmbur toog